alors dañuy ñëw exactement si actualité yi bokk na si li nga xam ne moo di Cheikh Oumar Diagne wóolu nañ ko récemment li nga xam ne moo di dig peut-être xamuñu exactement ma xam dinañ ko retenir ou pas mais en tout cas wóolu nañ ko par rapport au message bi nga xam ne defoon na ko démb si conférence de presse bi nga xam doon na ko daal di amal diggante ak moom Clédor Sène ak ki nga xam ne moo di Dame Mbodj lu nu mel bettul ñu bëri par rapport ak li nga xam ne tam wax na ko jëm fii si Sénégal exactement alors loolu dañuy ñëw si arrestation yi nga xam ne tam ñu nga fiy nemmeeku de plus en plus par rapport ak ñi nga xam ne tam ñoo daal di féetee beneen côté bi lu nu mel na ko nag daal di jàngatee ko naaw. waaw non arrestation yi moom kanam la jëm. ndax nguur guy daanu la quoi nguur guy dem non nii lay demee. moo tax ndeysaan démb suma grand frère Papa Sow daf maa woo je l'ai dit la même chose. parce que dama toog Walfadjri ñu invité ma naqarlu li nga xam ne mooy ay kàddoom yu mu yëkkati. xam nga ñu dinoo baax di wax rek. man liggéeyuma ci damay am salaire 800 000 francs par mois. kenn musuma gis ci bureau jàmbur may ñaan. man liggéeyuma ci damay am salaire 800 000 francs par mois. kenn musuma gis ci bureau jàmbur may ñaan. que ni dafa ne man damay tëdd sama kër chaque mois ñu fay ma 800 000 donc te ñun li ñuy xeex mooy li nga xamante ni mooy toog muy dox li ñuy xeex mooy kenn ku ne liy àqam ñu jox ko parce que ma xam ay nit yoo xam waaw fan lay jógee de ma xam ay nit yoo xam ne ñu ngi liggéey pendant des mois seen salaire duñ ci jot wala duñ ciy jotee du leen neex ma dégg koo xam ne sénégalais la comme ñoom ñu tolloo ci réew mi mu ne man damay tëdd ñu may fay 800 000 ak nuñ ko mënti fayee moom jaaduwul bu ne woon nag damaa tëdd fa am diw daf may bu boobaa loolu kenn du ci wax mais dafa ne man damay tëdd sama kër chaque mois ñu fay ma 800000 kon loolu laa dénoncé mais nekkul ko moom dama ko ne nervi la wala dama ne ko lii la wala ba ma woowee aussi nee naa ko papa mu ne ma naam mu fàttali ma tamit bu ma musee fekk diinu Malika yi fii diinu Sokabe gi di ma encouragé di rafetlu aussi forme de état de forme bi ma yor di ma wax ni yow doo teel a am combat sax ndax yow mbër mu ndaw nga mais ni nga toll nii mooy loolu di ma tooñ fàttali ma fu ñu jaar ma ne ko tamit man tamit je n'ai rien dit de mal que say propos laa ñaawlu te si j'étais à votre place du ma waxee noonu ndax bu la neexee nga ni booy bi ngay àndal te mu am entreprise am mais bu la neexee nga ni chaque mois da lay may 1 milliard loolu suñu yoon ne aussi mais soo nee man damay tëdd sama kër chaque mois ñu fay ma 800000 te liggéeyoo mais bu boobaa dañ koy dénoncer parce que Sénégal bu mel noonu lañ fi bëgg a jëlee Sénégal boo xamante ne nii tey ñii liggéey du ñu am ñii liggéeyul di lijjanti ñu naan Sénégalu làqarti loolu la ñuy bañ parce que ñun ñëpp ñoo tolloo ci réew mi ma ne ko encore du ma fekkee fu ñu lay jiiñee nervi parce que xaw ma ko su la neexee na nga nekk partisan wu APR moom nee na ma moom APR la kii ma Pape Malick Ndour xaritam la ma ne ko loolu ku ci xuloog yow tooñ la man tey condamné wu ma kenn ku jël position ne moom APR la wala wala AFP la wala PS la wala PASTEF la contre ma kenn. kon moom askan wi la. déedéet man waaw man laa wax man. képp koo xam ne da ngaa jël position ci wàllu politique. comprendre man dama lay féliciter parce que loolu sa droit la parce que man maa ngi nii. mais c'est jëloo parti. man maa ngi nii damaa jël position. man maa ngi nii damaa jël position. ànd ak askan bi xaaral man damaa jël position. ànd ak askan wi. féeteeg parti bi nga xam ne mooy Pastef leader bi di Ousmane Sonko ma gis ni kii projet bi mu yor baax na pour Sénégal waaye nag mën nga nekk sympathisant te doo nekk koo xamante ni tey da ngaa nekk ci parti. man nekkuma Pastef. mais bokk naa ci ñuy jàppale Pastef parce que seen programme daf maa doy. mais jàpp naa ni. j'ai pas besoin actuellement d'être un politicien buy adhérer ci benn parti politique. donc maanaam parce que daf may tënk man bëgguma ku ma tënk. tey su ma bokkoon ci parti. am na yu bëri maa ngi koy wax du ma ko wax. parce que parti bi ñoo may dessiner lu ma war a wax xaw ma ndax yaa ngi may déggam déet. effectivement tey su ma bokkoon Pastef nekkul heure. je pense libre nga yor. merci yow comprendre nga galas maanaam man je suis tellement libre. que bëgguma kenn ñuy xañ kenn liberté am. kon bugguma sax ñuy condamné koo xam ne dafa gis ne alliance pour la république la gëm moom lay défendre kooku dama koy tàccu am na ci droit moo gën nga xam ne ay bukki lañ yu sàngoo deru bëy ay APR lañ wala Macky Sall lañ gëm wala régime bi neex na leen mais duñ ko wax dëggantaan dañuy toog ci plateau yi di wane dañoo neutre te neutruñu. mais kon si loolu nag dañuy daal di wéyal ba tey sax nga nekkoon fa am solo par rapport ak ki nga xam ne que moo di Papa Sow. waaw noonu la demee maanaam daf ma woo ma xamal ko ni bëy li mu daan dundee ba sax sikkim mën na cee sax ba xëy dee ma ne ko man du ma mës a toog ci plateau di seedeel nit lu ma xamul man li may xam yëpp sax du ma ko wax mais tu as mal parlé parce que waroo taxaw ci plateau ci téléphone ñëpp di la dégg nga naa man damay tëdd sama kër ñu may fay 800000 ku la mënti fay mu ne ma non man état bi fayu ma ko ma ne ko non ku la ko mënti fay ku ko dégg rafetul ci xel parce que tamit sa niveau d'intellectuel ak sa niveau de dund dafa xalaat sa esprit dafa war a dépasser foofu parce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi liggéey wala ñu ngi jàng ba am seen i diplôme am nañ problème mu tey am salaire u 100000 francs mais yow nga tëdd sa kër di fay ko 800000 waroon nga ko jomba wax comme da nga fooyee kon ñun nekkul dañuy dénoncer personne mais ay fait la ñuy dénoncer sama grand ngay doon sama grand ngay mus a doon mais injustice même li nga wax ni sama mag bu ma bokkal ndey ak baay bu ko waxoon dama koy dénoncer est-ce que moo ne kon ñun
libéral yi maam ñun on est des libéraux. mais des fois Kona lu toll boppam ay noonu parce que Kona ku génn wax Kona ñëw tontu exactement. non man dëgg moo mel noonu. xam nga dëgg moo mel noonu. ça ne veut pas dire que damay ut ay soppe wala damay ut ay noonu. c'est la réalité. xam nga man li may wax c'est des faits. parce que tey ñun bu ñu waxtaanul suñu biir. sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na xale yi ñooy yar xale yi ñun war nañu waxtaan suñu biir li am solo mooy bu kenn jël sa liberté morom. nee naa ko tu es libre nga nekk xaritu Pape Malick Ndour. tu es libre nga nekk xaritu Amadou Ba. tu es libre nga nekk partisan APR tu es libre mais lépp loo xam dafay laal lu askan bi bokk. nañ ko teg ci yoon képp koo xam ne mu ngi agressé li nga xam ne moom la askan bi moom dañ koy dénoncé man maa ngi nii tey. li tax ma ne dama la doon wax li tax ma libre ma gëm liberté. tey su ma demoon adhéré ci parti Pastef mais li may wax yëpp de ci turu parti bi laa koy wax parti bi ñoo may wax lu ma war a wax su may génn ça ne veut pas damay jékki-jékki génn sama génn bu ma neex. mais tey jii je suis libre de dire mon opinion parce que je suis un activiste je suis un sénégalais damaa jël sama yoonu bopp nekk mbër di waxal sama li may wax sama ultime conviction la. amul kenn ku may désigner naan ma waxal lii lu dul ñoo xam ne dañ may yokk xel di ma yokk xalaat di ma conseiller. mais bu ma bokkoon tey Pastef ça ne veut pas dire que damay wax lu ma neex li ma bëgg a wax Pastef moo may teg ci cadre ne ma del waxee nii wala waxeel nii léegi liberté boobu nag laa bañ a xañ sama bopp. ça ne veut pas dire que bu ma bëggee defar Sénégal il faut ma bokk ci parti politique mun mën a defar Sénégal déedéet. mën nañu defar Sénégal te duñu intéressé wu sax ci benn parti duñu adhéré wu ci benn parti politique. mën nañu ànd xeexal réew mi te duñu adhéré ci benn parti mais ñi gëm ni aussi dañoo man su ma demee ba gëm ni damaa war a politique. su ma demee ba gëm ni damaa bëgg poste de responsabilité parce que soo bokkul ci parti aussi boo politiqueul doo am poste de responsabilité su ma gëmee ni tey defar Sénégal tey doyatul ci wax bii may wax doyatul ci Sénégal bu Salomon TV. il faut ngay acté. waaw dama ne su demee ba. enjeu yi rek ñoo koy demandé man damaa gëm ni li may xeexal Sénégal jarul may bokk ci parti politique en ce moment parce que maa ngi koy def mu ngi jàll mais su ma demee ba gëm ni. pour ma defar Sénégal il faut ma laal beneen étape te étape bi may laal il faut ma am poste de responsabilité pour defar ko. dafay jar nag ma dem adhéré ci parti politique pour mën a am poste boobu pour mën a defar li ma bëgg ci Sénégal. kon instant bi actuellement sama xeex fi mu toll mooy que man dama nekk ci xeex bi ma nekk nii gëm naa ni jarul may bokk ci benn parti jarul may adhéré ci benn parti waaye nag ku ma gis ngay doxal lu baax ci Sénégal ku ma gis nga yor projet bu baax ci Sénégal dinaa la soutenir dinaa ànd ak yow foo dee ma dee fa. peut-être 30 secondes si arrestation ki nga xam ne que moo di Cheikh Oumar Diagne bi ak ki nga xam ne que moo di peut-être ñuy wax aussi bu ki nga xam ne que moo di bu Abdou Karim jàpp gu ñu leen certes waaye wóorul ne leen fa nga xam ne mooy daanu peut-être 30 secondes. waaw kanam la jëm wax naa la ko léegi ñun ñëpp ñoo ngi xaar. parce que nguur buy daanu. day am il faut mu agitation bi. il faut mu mel nii arrestation yi day mel nii. l'histoire se répète veille 2011 ni la demee woon. traqué jàpp tëj mobilisé. mais réprimandé xoolal réprimandé yuuxu. insolence Cheikh Oumar Diagne bi. waaw moom laa yuuxu insolence dama ne la damaa bëgg nga déglu ma. Cheikh Oumar Diagne waxul. lu Pape Malick Ndour waxul. Pape Malick Ndour nee na dafay dajale 500 jeunes. loolu mënul weesu appel en l'insurrection appel à la violence. damay dajale 5000 jeunes xaw ma lu ko waxee dem ñu ligoté. dafa pare moom sax Ousmane Pape Cheikh Omar sax waxul dañuy ligoté wala waxul acte mais kii dafa ne ligoté. kon moom li mu bëgg a def wax na ko. il n'a pas été intimidé kon bu ñu li ñu doon wax rek mooy 2 poids 2 mesures. mooy que nguur gi daf fi nekk manque sérénité tiit na jaxasoo na. mu ngi mel ni baraak buy weng di daanu ña nekk ci biir duñu ànd ak seen sago il faut tamit sénégalais yi ñu comprendre réaction Macky Sall ñu nekk ci nguur gi il faut ñu réagir nii parce que ils sont en panique dañu tiit parce que dañoo bëgg nguur te xam nañu seen nguur instant yi nekkatul ci sécurité kon c'est normal seen agitation boobu ñu agité c'est normal seen tiitaange bi ñu tiit c'est normal instrumentaliser bi ñu instrumentaliser justice bi pour aboutir à leur fin mais malheureusement Fallou wallahi le train de la révolution est en marche dañuy sonal seen bopp rek mais mënatuñu jiite Sénégal au-delà de le 25 février 2024 billaahi wallahi wa tallaahi sama loxo ci kaamil Macky Sall mënatul jiite Sénégal 1 minute après 2024 man maa la ko wax alors de tout que avec Cheikh Oumar Diagne sama xarit la tout le temps day ñëw si Midi Info ñu ngi koy masaw bu baax man sama nijaay la man sama nijaay la sama yaay Diagne la sant ñu koy masaw bu baax lii mais dara kooku du ragal te ñun dañ leen di fekk ji rek ci biir kaso bi rek baa ñu nekkalaal leen fii lu ñu doon wax ñuy wax lu ko raw maanaam mobilisation boobu dañ koy woote di appel bépp leader bu fi nekk di wax ni nañu génn ñu xeex injustice effectivement parce que la résistance est un droit constitutionnel bu kenn toj fu jàmbur bu kenn sàcc alalu jàmbur bu kenn donte nag si la ñuy ñëw li fi xewoon nag Kona le 16 doy na waar ñu bëri di daal di peut-être doute baaxam ki nga xam ne que moo di Ousmane Sonko ak li nga xam ne mooy waa Pastef exactement ñu wax gisandoo scène de piège yi nga xam ne tam am na partout si ay station ba sax ñoo xam ne du ñu ay état ñu toj seen ay boutique lu nu mel c'est à encourager ou pas.
waaw loolu la ñuy wax Fallou Galas Baye Mbène ay du yem ci bopp boroom. su fekkee dañuy condamner Ousmane Sonko ci que moom peut-être ci moom la ay amee ba ay nit loru ci. kenn mus ngaa gis màggal am ba jeex te amul benn incident amul benn problème mus nga ko gis. man xam naa ñoo xam ne màggal dañuy jéem a màggali de arrêt ba la ñuy sàccee seen saak ñu ñibbisiwaat di jooy. donc dafa am si infiltré wu. waaw non dama ne la lépp loo gis muy drainer foule muy manifestation mais day am déggoo ñu naan ñiy gàmmu ak ñiy raas déem moo tax nguur gi moo am responsabilité apaisement di am parce que moom moo am prérogative yi yow rien n'empêche ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dem doxi ay soxlaam comme il le fait rien n'empêche ñu bañ ko tànnal itinéraire mu demal boppam rien n'empêche aussi Ousmane Sonko projet bi bu ko neexoon tëdd këram ne deewuma te teewul projet bi dina am. waaw lan moo tax ñu koy boko di ko jaay doole ba xale yi gis image yooyu mu metti leen ñu génn di metti lu loolu. mais kon jàppoon ni li c'est à éviter Ousmane Sonko suivre li nga xam ne mooy son itinéraire yegg si fa nga xam ni itam mooy zone palais de justice. non moom itinéraire am lay jël. waaw ma ne su suivre itinéraire bu ko préfet bi daal di tàllal. préfet bi est-ce xam nga Fallou man damay bëgg ñuy waxtaan ak askan bi ñuy xam lan mooy droit et liberté. parce que préfet bi nee na il est informé parce que fii mën na fi gis danger fële mu faa gis danger ba Ousmane Sonko. waa léegi tàllal ko yoon. ma ni damaa bëgg nga déglu ma. dama ne préfet bi ordre public maanaam dafa war a ordre lay reñeloo nekkul service désordre de. les forces de défense et de sécurité. dañ leen ils sont là pour ordre bi régner. là on a disconvient. mais malheureusement ñoom bu ñu ñëwul ordre day am suñu ñëwee la désordre di am lu tax ñuy tànnal Ousmane Sonko itinéraire. waruñu ko tànnal. lu tax ñuy barricade kër Ousmane Sonko sans ordonnance du juge mais du dëgg léegi ñun bu ñu taxawee nangu loolu mooy dama bëgg nga bàyyi ma daaneel Fallou dama la ko ñaan rek soo gisee ñun ñu nangu ñu du ñu nangu loolu. parce que tey bu ñu ko nangoo. mooy ñu ngi koy dooleel. est-ce que yaa ngi dégg. parce que dañu am lu ñu régir muy ay textes. ak règlement ak constitution ak droit. tey li tax xanaa xamoo ñun homme de tenue yi dañoo fayir dañoo juum ñoom dañoo foog ni ñun dañu leen ragal ñun ragaluñu leen de loi yi la ñuy bañ a jéggi ndax dañuy bëgg suñu réew bokk ci réew yu gën a def doxal yoon. est-ce que yaa ngi dégg. ok maanaam ñun nekkul dañu ragal homme de tenue yi. wala dañu ragal dem kaso déedéet dañoo jomb di def loo xam ne penc mi da koy tere moo waral nga gis ñëpp respecté loi yi parce que ñun xam nañ ni ñun askan wi ñun ñoo ëpp doole ku ñu mun a doon. suñu neexoon tey désobéir bépp loi mais bu boobaa day jur fitna te bu boobaa fitna bi fu muy mujj mooy ñoom homme de tenue yi ñooy mujj daw bàyyi ñëw dëkk bi. kon dañu war a bañ a jaax dama bëgg. yaa ngi wax loi balaa ngaa génn foofu rek dama la bëgg a ca waxal tuuti rek alors loi boobu ngay wax exactement est-ce que jàppoon ni préfet si loi la tënk pour war a mën a xaalal Ousmane Sonko yoon. waaw dama ne la loolu du rôle préfet yow mu mars 2021 mars gisoo préfet de Dakar taxaw ne il faut gazer même sur les journalistes gisuloo ko préfet bu wàcc sur le terrain nee nañ gazer ba gazer journalistes yi. dama la bëgg a xamal ni la Fallou lu muy layam waaw Fallou dama la bëgg a xamal ni la Fallou yàlla nañ yàlla musal ci injustice gis nga ñun suñu toq liberté duñ ko maye maanaam suñu toq benn duñu maye toq ci lu ñu yoon may duñ ko may toq état bi te Ousmane Sonko ordonnance du juge moo war a tax ñu barricade këram ñu ngi barricade këram war a barricade woon këram fan lañ ko teg léegi xale yi bu ñu génnee xam nga tey damay wax démb fi ñu ma invité woon ma ni leen ñu ne dañuy éviter trouble à l'ordre public xew fa mais ñoom ñooy def trouble à l'ordre public waa léegi ñoom léegi jël nañ ak Ousmane Sonko daay nañ ko doole dugal nañ ko ci biir oto bi yóbbu nañ ko tribunal trouble à l'ordre public am na wala amul xale yi génn nañu wala génnuñu. am na moom biñ ko bàyyee muy di jàmm dara amoon na wala dara amul non ñoom ñooy indi désordre nga naa ma ci trouble ñoom ñooy indi trouble à l'ordre public manifestation mos ngaa gis manifestation bu ñu autorisé bu am trouble à l'ordre public Fallou. waa léegi pourquoi vous ne posez pas la question pourquoi l'État amène sur la voie publique di insister di participer ci trouble à l'ordre public te ñoom seen mission moo doon fexe ba trouble du am maanaam heure bu ñu taxawee jaay doole nit ci la trouble di am mais bu ñu bàyyee ku nekk jël loi li ko yoon may contoow du am Fall dama la bëgg a xamal ni la est-ce que xam nga ni koo dégg mu toog di ñaan jàmm dëgg la ku mu neex nga ñaan ko mais jàmm du lu ñuy ñaan c'est un comportement chaque jour ma leeral ko te du ma ci bàyyi dama koy leeral parce que fa am naafiq yoo xam ne dañuy toog naan waa Sénégal réewum jàmm la nañ def jàmm waa léegi ñooñu ay naafiq lañ ndax xamal moo tax balaa ngay toog di ñaan jàmm parce que jàmm c'est un comportement de tous les jours da ngay def jàmm di wax jàmm yéene ñëpp jàmm yàlla defal la jàmm
waaye sa loxo doo ko génnee ci taatu kuy dem lu ñëpp bokk nga ni ko dëndax lekk di imposer nit ñi ci doole bi nga xamante ne askan wi ñoo ko moom ba pare naan ñi koy teg naan na jàmm am jàmm du am léegi lii indi jàmm balaa ngay ñaan jàmm muy kilifa diine bi muy kilifa aada bi muy citoyen simple bi muy intellectuel bi muy ku mën a doon balaa ngay ñaan jàmm yow da nga war a xool li la wër maanaam da nga war a xool sa entourage charte yi da nga war a xool suñu constitution ak loi yi ñu moom ak li ñu bokk ñun ñëpp ndax amul kuñ ci léser wala amul ñun ci beddi parce que jàmm ci du am mukk ci kaw ñu beddi ñenn wala ñu beddi kenn wala ñuy salfaañe ay droit wu ñenn xam nga yaa ngi dégg fu ma bëgg a waxee maanaam boo toogee di ñaan jàmm maanaam pour jàmm mun am faaw ñëpp yam si faaw ñëpp yam si règlement maanaam naafiq yi maanaam ni ñu traité Mame Mbaye Niang noonu loolu mën a traité Ousmane waaw xam nga man tey mën naa toog man naan waaw vraiment Sénégal dëkku jàmm la dëkku Maam Lamba dëkku Limaamu Laay dëgg la mais jàmm ji ngay ñaan dafa am lu muy àndal pour loolu mën a am mooy stabilité pour mu am il faut kenn ku ne la nga sa àq kenn bañ koo salfaañe il faut kenn ku ne yow miy ñaan jàmm na nga xool gauche xool droite xool ci diggante bi xool ndax amul ci réew mi ñoo xam ne ñu ngi leen di jaay doole ci loo xam ne teguwul yoon xoolal ba xam ndax amul ci réew mi ñoo xam ne ñu ngi leen di rey te teguwul ci yoon xoolal ndax ñëpp ñu ngi sàmmoon teg li texte yi wax balaa ngay ñaan jàmm loolu nga war a xool ndax loolu élément yooyu noonu tey moo mën a tax jàmm am mais su fekkee ne élément yooyu mu ngi maanaam dara xooloo ko ci ñu ngi salfaañe ak fàllu konaa bu ko neexee dóor capot du mujj fenn waaye capot bu fayoo ñu tëj capot alalu réew mi nga jékki-jékki ñu ne kenn nee na ci dëndix nangam mujjul fenn nga jékki-jékki ñu ne la hôpital am na ku doon jur doom dañ koo seetaan ba mu dee nga gis ñu ne la am na ay liir yoo xam ne fële dañ leen a seetaan ba ñu lakk ba jeex léegi nga toog ci dëkk réew mu mel noonu naan non dañu war a wax jàmm te ci ñu ay liiram dee xolama ngi metti amul justice léegi nga ni ko yow léegi toogal jàmm nan laa jàmm di amee ay liiram dee nañ du am kon fàllu dama bëgg ñu bàyyi seen naafeq yii suñu bëggee jàmm am nañu xool réew mi ñi ko yor ndax li réew mi bokk te moom ko salfaañe wuñ ko nañu xool ndax amul ku ñuy beddi nañu xool ndax ki nga xam ni mooy constitution bi ndax ñëpp sàmmante ñoom moom nañu xool ndax li ñu boole constitution wu Sénégal nañu xool ndax ñëpp sàmmante nañ le gardien de la constitution Macky Sall ndax mu ngi sàmmanteeg li constitution bi wax mooy premier acteur le ministre de la justice garde des sceaux ndax mu ngi sàmmanteeg li constitution bi wax l'intérieur ministre de l'intérieur bi taxaw ne man damay dox ci ay instruction président de la république te instruction mooy ndigal te warul dox ci kaw instruction président dafa war a dox au nom de la loi déglu ma rek dafa war a dox si bi nga ko waxee est-ce que nekkul contexte ku nekk si parti politique waaw moom laa dama leen wax il faut dissocier les choses dissocier la partie bi ak parti bi la patrie et le parti dañ ko war a dissocier mais malheureusement l'État du Sénégal ils ont des adversaires ñoom safrula le parti au pouvoir wala le coalition au pouvoir dañu amul ay jumtukaay yu ñu jàkkaarloo ak seen i adversaire politique léegi nag ñu jël appareil yu état di ko xeexee ak seen adversaire politique te loolu c'est lâche état ak parti c'est pas la même chose mais malheureusement ñoom parti Alliance pour la République ak seen coalition Ousmane Sonko ak opposition bi dañ leen ëpp doole ñoo leen dàq mobiliser ñoo leen gën sénégalais yi ñoo sénégalais ñoom lañ gën a bëgg ñoom seen discours moo gën a porté léegi ñoom mënuñu lu dul rek di insolent wala ñu jël li nga xam ne moom mooy les forces de défense et de sécurité jël ko teg ko seen kanam te loolu outil wu état la du outil wu parti kon Macky Sall daf ñoo nax daf ñoo wor contrat bi ñu signé ak moom daf ñu koo wor ndax Macky Sall dafa ñuy woon la patrie avant le parti gestion sobre et vertueuse kon tey suñu jëlee appareil yu état di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko ba pare nag gàccee sang ñay Fallou sëlëm rek dañuy toog di ko ndamoo Fallou da ngay gis ñu toog naan waaw état fort li Ousmane Sonko big waxal Fallou big yoru ko ci poosam big nga jàpp ko jaay ko doole alors ni xoolal déglu ma rek nga jàpp ko jël appareil yu état muy les forces de défense et de sécurité damay daanelee fii rek nga jël appareil yu état gàcce ba dee kii duma la politiquement élection bu amee mu duma la législative bu amee mu duma la bu jëree xaram sax jiital ko xar bi duma la léegi amoo loo koy xeexee lu dul appareil état nga jël dóor ko ci kawam léegi ñu fitnaal ko mu nekk acte inhumain ñu jaay ko doole toroxal ko nga xamante ne tey jii loolu du ndam maanaam GIGN bip ci benn nit léegi ñoom ñooy am gàcce ba dee toogaat ci plateau yi naan waaw force à la loi gis nga xoolal jaay nañ ko doole forcé nañ ko Ousmane Sonko matul 33 kilos bu matee 45 kilos si la yem nga jaay ko doole dugal ko ci benn oto gazé ko pompé ko toogaat ci ba pare nag ñi ko waroon a aar les forces de défense et de sécurité
ñoom ñoo ko def loolu ba pare nag pour lan pour un solde de compte quelqu'un pour bëggal benn parti léegi ñu def ko ba pare ñoom ñoo toogaat ci plateau yi di kontaan parce que ñoom les forces de défense et de sécurité toroxal nañ benn citoyen sénégalais. alors c'est lâche. c'est loolu exactement Ousmane Sonko ñu patamee ko yóbbu ko si otoom jëlee ko li nga xam ne que moo di bip exactement ba tey mu daal di am quelques complications maanaam dafa xaw a feebar Barthélémy Dias nee na yëf yi mi ngi bëgg a ëpp loxo Ousseynou Ly bi yor image am nee na li mu gis dalul xelam. képp ku fa génn rek da ngay inquiété wu par rapport à son état alors lu nu mel lan leen sulu mën a xaare ni jëm si ki nga xam ne que moo di Ousmane Sonko par rapport li nga xam tam def nañ ko ak li ko si arrivé. Ousmane Sonko daal jaayul mayewul ablewul ku ko lekk dee ku ko naan mandi ku ko rey génnum réew te moom du tàppet du défaillant te amul lenn lu koy tee egg fa mu jëm dañuy sonal seen bopp. Ousmane Sonko même bu ñu ko joxoon tooke mu lekk ko barki Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba am xoolal ñu lugg ko ci une fraction de seconde maanaam ñoom dañu war a xam ni wallaahi mënuñoo rey Ousmane Sonko. donc ñu naan da ngaa sotti benn substance. lu ñu mënti def walaahu yaxsimuka minal naas. xanaa xamoo fàll boo ragalul yàlla. yàlla dina bind loo ragal mais yàlla boo demee ba ragal ko dootul sàkk loo ragal yow dootoo ragal lu yàlla bind. te Ousmane Sonko loolu moo ko dal. ñun ñi di wax ak yow ñun loolu moo ñu dal. Fallou xanaa xamoo man ragaluma ko yàlla bind. billaahi wallaahi watallaahi. Fallou boo ma génne noonu goon léegi boo moytul ma seey si doo ma gisaat. ñoom dañoo yaakaar ne ay ñoom ñu ragal ay goon ay kaso saa ñun mun nga ñëw tëj kaso sax xoolal ñëw bëgg ñu fa fekkaat nga ñëw doo ñu fa fekkaat. te duñu ay dëmm duñu ay rab mais lépp dafa nekk ci alxuraan lépp dafa nekk ci te ñun ay ceddo lañ avant ñuy doon ay jullit dañu war a xam ne ñun ay ceddo lañ quoi. merci beaucoup jaajëf ñu dégg remercier bu baax a baax Kona. xanaa loolu jaaxal na la ñu lay ceddo lañ. toujours égal à lui-même. suñuy maam dañ daan naan deret bu tàng deret. avant ba ñuy nekk ay ceddo. donc Sonko il est intouchable. maa ngi wax ak yow dama ne la yàlla suñu borom. yàlla suñu borom mooy kaaraanga bi wér. te yàlla nee na képp ku nekk si dëgg maa lay teg sama loxo. xanaa Badar fekkul la fi. xare Badar. waaw 300 ñaata la jullit yi nekkoon. 300 quelques personnes. ñaata la yéeféer yi nekkoon. merci beaucoup Kona di la bàyyi nga daal tàggatoo ak mbokk internet yu C'est le bon TV ça a été un plaisir di sekk ak yow jotaay wi nga xam ne moo di jàngat li. di am bégte ci yow ci dooma may dara gis nga may wax loo ba ma ñaq. te may naa dara te dooma jox sax ndox ma naan nii nga may def waaye nañu waan sponsor ndox ñëw nag. waaw na sponsor yi ñëw boog ñuy jaay ndox mi ak yooyu. ñu koy teg fii au moins. bu ñu maree naan na pour plus de visibilité pour plus c'est la boobu moom képp ku bëgg a àddina xam la àddina international la képp koo xam ne bëgg nga looy jaay bëgg àddina xam la fii mooy buntu bi kon nag maa ngi ñu gërëm ñëpp di bëggee ñëpp suñu juumee ñu baal ñu l'excellence est notre credo ñu ngi gërëm Capo Lyrics mi nekk ci caméra bi Wan Ellis ak Pocho mi joxe caayan yu neex yi donc di la bëggee di bëggee waat ñëpp merci beaucoup Kona si jàngat li am na solo bu baax a baax merci beaucoup aussi à l'ensemble des équipes techniques di leen remercier bu baax a baax alors li ma nekkoon seen émission yoo xam ne moo di jàngat li mbokk internet yi di leen jox di daje beneen ay bés incha allah ak yeneen i jàngat fii seen télévision C'est le bon TV wéy leen daal di ànd suñu programme jërë ngeen jëf